ليرد من ظلمني فلا وللتقمت منه يا مولانا. jërëjëf mbokk yi ba léegi ñu ngi taxaw ak benn Yaay Fall maa ngi lay nuyu. maa ngi lay delloo ziar sëñ bi. tur yi nan la. Seynabou Sène laa tudd. soxna Seynabou foo jógee ngir ñëw ci liggéey bi. man Touba laa jóge ngir liggéey Serigne Saliou bi rek sant Serigne Saliou rek sant Serigne Saliou rek waaw sant Serigne Saliou rek di ay Yaay Fall yu dëggu nag waaw di sant sama borom kër gi ma bàyyi nag ma ñëw fii Xelkom di Serigne Daouda Diagne di ko sant bu baax sàkku si lu baax rek di ñaan yàlla suñu borom Serigne Saliou boole na lépp lu baax lépp lu fi waaye sonn rek suñu borom fulal la ko mu nekk ay ndami ndam barki Serigne Saliou waaw. fii kañ yaa ngi fi. man bi mooy 2e année may ñëw taw fii nii Xelkom waaw di ñaan yàlla lépp lu mu fi sonn rek ak lépp lu fi waa yàlla yi sonn rek suñ borom nangu ko ful ko mu nekk ay mbaaxi mbaax daaw bi ma fi ñëw liir bu tooy xip laa fi indi ren liir baa nga nee toog maam Cheikh Ibrahima Fall waaw di wax Yaay Fall dëgg di ñaan góor yàlla yeeg Yaay Fall yi lépp lu fi waay sonn rek suñu borom fulal la ko mu nekk ay ndami ndam di ñaan suñu borom teggi benkoor bi ci àdduna bi def ay tawféex di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal képp ku fi indi jàngoro suñu borom saafaral ko ci barki Serigne Saliou Mbacke waaw ndam rek ci barki Serigne Saliou. macha allah. mbokk yi ba tey ñu ngi fii rek comme niñ leen ko doon waxee ni ngeen ñu doon toppee su ba léegi ci ñaareel fan yi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke woote na ko ñu taxaw ak suñuy jëwriñ tur yi. Serigne Dame Khoumba Xasaayid. Serigne Dame Khoumba Xasaayid. Serigne Dame Khoumba tey ñu ngi fii nii ci magasin bi ci woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke woote na ko tey boo doon jógee di kàddu soññee lan ngay wax si. ok salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi mbokki talibé yi ak mbokki julli ñëpp rek ñoo ngi soññaan ñëpp rek ci liggéeyu Serigne Saliou bi nga xam ne liggéeyu Serigne Saliou bi moom moo fi des ci liggéey dara desu fi Xelkom li fi des ci liggéey képp ku di murit damay wax ne képp ku di murit war ngaa rusa dund ba dee te demoo Xelkom wala demoo Poroxaan wala demoo Mbàkke Kajoor ñetti dëkk yi képp ku di murit war nga faa teg sa tànk bu dee Mbàkke Kajoor yoon yi fa la soso soxna Jaara mi meññi sëñ Touba Poroxaan lañ ko denc Serigne Saliou mii ba mu ko dalee woote kenn xamul kañ la yàgg na lool kon ñun murit yi dañoo war di takku lu waay jàpp bu sëñ bi wootee ñu bàyyi ko te ñëw ci kenn ku ne bi sëñ bi woote mi ngi la fekk si liggéey mi ngi la fekk ci leneen waaye da nga koy bàyyi jéem a ñëw ci liggéey bi ndax moo fi des si liggéey Serigne Saliou li mu ñu defal mënuñu buñ toogoon di ko wax sax mënuñu ko xamuñu ko waaw buñ toogoon di ko wax fii ba suba du jeex kon nañ njukkalaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax tey góorgóorlu ci li nga xam ne si moom lay woote muy liggéey bii ku ñëw fii xam ne Serigne Saliou du kenn Serigne Saliou du kenn te kenn du moom kon nañ ko njukkalaat bu baax a baax a baax a baax a baax waaw nañ njukkalaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax. Ndam kon Xelkom day dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy defaral la kenn waru fee yàqoo amaana sax yàqoo mënu fi am waaye tey boo doon soññee ndaw ñi xam ne ñi ngi jóg ngir dëgmal liggéey bi tey loolu. waaw kenn ku ne xam li la fi indi rek li la fi indi mooy liggéeyal Serigne Saliou bu jeexee jeex na liggéeyal Serigne Saliou daal moo la fi indi ay caaxaan ak yëpp ñu teg ko fële te liggéey dong yëkkati leen fii xam nga am na ay góor ak ay soxna ñoom ñëpp ñu ngi fi góor yàlla ak soxna ñëpp ngi fi waaye nag kenn ku ne nag xam li la fi indi rek waaw ragal yàlla boo ko defee rek da nga xam li la fi indi mooy lan waaw ay caaxaan ak yëpp ñu teg ko fële parce que am na ñeneen ñoo xam ne si ñi ngi xool site internet lu yàqal murid yi rek ci la ñuy dox waaw lu xajamal murid yi rek ci la ñuy dox waaw donte góor ñi ak jigéen ñëpp a fi yem waaye kenn ku ne na nga xam li la fi indi mooy lan jéem a jukkalaat Serigne Saliou bu baax a baax ndax Serigne Saliou fawut faluwut Sëñ Touba mi ko meññ fawut faluwut kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. jërëjëf Sëñ Dame ñu ngi lay sant bu baax. jërëjëf Serigne Cheikhouna. baal yi woo jooy naa ko jooyu xol yu foor man ñàkk naa wurusu foor jant la moom moo tax mu muuru leerug bi di yow xamal
bu yëglu woon dunu fi des wallaay kon ñu dem mu des nax nañu moom kat ba ne fes ñu des yi ñun ku ñuy defal ku di murit tey jooy la ma sunu sang bi dina bu naa bun gisate sunu sang ba yawmal xiyaam la yow xamal alhamdulillahi ndegam ñu la mujjee ci ay loxoom ñoo mujjatim ci am xelam wallahi lii doy na ngëneel ku di murit tey jooy la ma sunu sang bi dina bu naa bun gisate sunu sang ba yawmal xiyaam la yow xamal Sëriñ Saaliw jasaw rabbunal karim ala xalifatil xadim saalixina ibnil xadim xarkaana yukumalul amal na yàlla buur fayal nu ko li gën ci moom te teeru ko jëfam ci nun matal na ko dellul na moom di xaadimu rasul bis bu demee yawmal xiyaam ramunu bunnu fay xisaab buñ fa rus ba di fa seet ngir ñaq yërmande bis bu demee yawmal xiyaam ramuñu bunnu fa xisaab buñ fa rus ba di fa seet ngir ñaq yërmande yërëm ñu may ñu lii nuy ñaan te buñ ci gis benn sabaan may ñu lin la ñaan te ñaan ko wër Sëriñ Saaliw sunu xol yi weet sunu cër yi weet daara yi weet sunu kër yi weet yëgal ne tey jii fépp a weet ku weti leeti amatul aduna yaa ka mën a war xamoo ku baax xamoo waloor lu fi taxaw da nga ko war saw melokaan mu solo sunu xol yi weet sunu cër yi weet daara yi weet sunu kër yi weet yëgal ne tey jii fépp a weet ku weti leeti amatul sëriñ bi ñun dañoo amul doole di jëf amuñu laf te bëgg am la gaaye jëf am ci kaw yërmande jëf mbokk yi comme ba tey rek ñu ngi fii nii ci Touba Xelcom ci ñaareelu fan ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou woote na ko ñu taxaw ak ay Yaay Fall maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ bi. tur wi nan la. Soxna Ndeye Sala Diop Touba Mbacke. Ndeye Sala fan nga jógee ngir ñëw ci liggéey bi. maa ngi jógee ba Touba Oumou Khoura ñëw fii si liggéey Serigne Saliou di am contentement sama teewaay fii nii di liggéey Cheikh Saliou Cheikh Ahmadou Bamba sangu Cheikh Béthio Thioune waxtaan bi nag li ma si ëppal solo mooy ma commencé ko sama mbokki ndaw yi soxna yi si ñoom laay commencé di leen wax wuyoo ndaw Serigne Saliou mooy nga ànd ak yar teggin am ndaw dafa war a jomm ñëw fii ba Xelcom di liggéey Serigne Saliou ba pare di wane yenn comportement yi man Xelcom bi mooy 2e année may ñëw laay si doog a teewee mais suñ bokk soxna yi laay soññ bu baax di leen wax ñëw Xelcom man sama maam moo ma daan nettali Xelcom yu njëkk ya nee na ay sebel lañ daan naan kon tey bu ñu demee ba tollu fii ñu xam ne Serigne Saliou amul morom kon ñëw Xelcom di jàmbat ay tàngaay wala ñëw Xelcom di duy sa valise Xelcom boo fi ñëw da ngaa war a xam ne liggéey moo la indi ku ñëw Xelcom ku ne mën nga indi sa benn yére bu mun wala ñaar bu munul ñàkk mais ñëw duy valise yor ay téléphone bi photo loolu tamit ñu si bàyyi xel bu baax xam ne fii liggéey moo ñu fi indi liggéey Serigne Saliou na Serigne Saliou moo ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la Serigne Touba daan def sa mag ñi kon du wuyoo ndaw Serigne Saliou ba pare am yor yenn jikko yi ak ndaw da koo war a bañ bu baax a baax a baax ñuy war maal kàddu yi amalante yërmande si xol yi na Serigne Saliou koo xam ku nekk xam ne borom yërmande la ndax moo daan wax naan yaa man jallahan hawadin irham jamihal wara yaa haadi ya rada ma hawta ma hannahahu min halbi min darani bi jaahi afdali man lillahi hadi la jaa di soññaa sama mbokki ndaw yi bu baax a baax ñu góorgóorlu te bàyyi xuloo bi ak xeex bi ñëw ba Xelcom di merente loolu ab ndaw da koo war a jom am mbir da koo war a jom xam ne fi liggéey moo ñu fi indi di wax ay waxi poussière bi yaa ngi may gaañ yooyu noonu yëpp ndaw yi nañ koy may te xam ne fii liggéey moo ñu fi indi photo wu indi wuñu fi sinap indi wuñu fi nañ si bàyyi xel bu baax a baax sant nañ la bu baax a baax ci kàddu soññee yi nga xam ne yëkkati ne ko ndax mën nañoo xam ne ndax da ngaa ànd ak daayira wala da ngaa ñëw personnellement ngir yow. man waa dama ànd ak daayira te man daayira bi may àndal man damay jógee ba Touba Oumou Khoura dem ba Touba Mbusoobe Daaru Salaam foofu laa bokk daayira lépp rek bëgg di teewaay si bis bi di wax tamit nag nañu bañ di wax rek
Xelkom rek bu bëgg a dem Xelkom rek bu mu la tax a bokk si daara Serigne Saliou boo ko bëggee dëgg da nga kaa war a gëstu ndaw Serigne Saliou rus naa jomb ñu laaj ko Serigne Saliou ba mu année la gañ jamono sax te du ko xam loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax sama mbokki ndaw yi. jërëjëf soxna si ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ba tey ñu ngi taxawaat ak beneen Yaay Fall maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziare sëñ bi. tur wi nan la. Soxna Penda la. Soxna Penda foo jógee ngir ñëw ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke woote na ko. ñu ngi bawoo ba Mbacke Bawal doon ay ndawi Serigne Saliou doon ay tuut tànk nag teel a bëgg Serigne Saliou fees suñu xol lool moo tax tey buñ déggee ndigal li dañuy takk ba dëgër pour ñëw jëfe ndigal li Serigne Cheikh wax ndax kat ndaw ñi boo xool sax Serigne Saliou jigéen ñi ñoo ko gën a bëgg dañoo am ci moom cofeel donc sax miinuñu ko wala sax daanaka xamuñu ko bu baax mais Serigne Saliou sol nañu leer goo xam ne def na suñu dënn yi loo xam ne cofeel ndaw boo ci gis rek ma nga naan man la diw mu Serigne Saliou loolu nag li ko waral Serigne Saliou moo ko def ci ñun ndax Serigne Saliou da doon wax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la mag ña daan def loolu rek la Serigne Saliou def si ñun te boo xoolee nii nga xam ne Serigne Saliou jugu fi te Serigne Saliou musu fee jug Serigne Saliou jugu fi te musu fee jug soo xoolee Xelkom at mu jot nga gis ay changement at mu jot Xelkom di gën a développé te ci kanam la jëm incha allahu rabbi ndaw ñi dañoo takku bëgg Serigne Saliou loolu nag ñu ci sant yàlla bu baax parce que heure bii waroon nañoo fekk ñu nekk ci leneen wala ñuy def leneen wala ñuy def naka su dul noonu kon tout tànk boo ci gis mu ne damaa bëgg Serigne Saliou fas yéene koo liggéeyal lu ñu woote ci Serigne Saliou ñu dem daayira bu ñu woote ñu dem bokk ca def ci seen addiya tàbbal ko fi ngir rek sopp gi ñu sopp Serigne Saliou yàlla nañu ko yàlla fayal suñu sang boobu am ñu fayam yàlla nañu ko yàlla fayal jërëjëf. macha allah sant nañu baax ci kàddu yi mënu ci woon ñàkk jërëjëf soxna. jërëjëf kon. jërëjëf mbokk yi ba tey ñu ngi taxawaat ak beneen jëwriñ wala Baye Fall maa ngi lay nuyu. sëñ Modou laa tudd waaw sëñ Modou Fall xasida. sëñ Modou xasida ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ñëw fii nii ci magasin bi fekk la fi nga nekk ci liggéeyu ngooñ ñi nga xam ne dañ koy dugal ci biir magasin bi ci ñaareelu fan ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke woote na ko tey boo doon yëkkati ay kàddu soññee ngir gën a ñaaxaat lan ngay yëkkati siñ moom. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Serigne Saliou asubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina walana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin asalaamaaleykum mbokki àdduna bi mbokki Sénégal mbokki waa kër Serigne Saliou ñu ngi fii ci Xelkom ñu ngi fii ci Xelkom Daaru Xuddoos yaakaar naa ne Xelkom moom ñëpp xam nañ ko Serigne Saliou Mbacke fonkoon ko lool te bëgg ko lool ñu ngi fii ci Xelkom yaakaar naa adduna bépp xam nañ ko tey di ajuma la départ bi woon sëñ Cheikh mu sëñ Saliou jàmbaari l'islam ni tekk yaatu du wokkatu du gestu seddu guy jàmbaari l'islam ginnaaw yàlla ak sëñ Saliou moom moo tax ñuy ñëwaat fii ci Xelkom ndax moo yaatal liggéeyu baayam di Serigne Saliou Mbacke kon sëñ Cheikh moom ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tamit ak wér waaye ñun Xelkom daanoo jàngal ndax yàlla suñu borom dafa bëgg koy ñaq di maanaam di sab dund nga koy jeexal ci yàlla suñu borom di dundee sab ñaq te sëñ Cheikh képp ku fi ñëw di nga xam ne sëñ Cheikh jëf na te du wax dara du jàmbat du gestu ni ma koy waxoon sànq kon ñu ngi sàkku si adduna bi fépp fu nu wootee te Xelkom na ko ñëpp bàyyee xel tan xam ne ginnaaw màggalu Touba moo ëppaat si événement yi ñuy woote ci yoonu murit kon Serigne Saliou amuñu fayam sëñ Cheikh mi ni boole si liggéey bi tamit amuñu fayam ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal lool te ànd ak wér waaw tan xam ne ñun murit dañoo war a soññee ko fu mu toll ci Xelkom ndax sëñ Saliou daan na wax naan ki nga xam ne si dund na ba faatum ñëwul Xelkom kooku moo ko jaaxal waaye bu ma leeroon ni ñëpp ñëw nañ Xelkom ma di ko santaate te daa amoon ku baax ku mu àndaloon ñëwoon si bërëb bii di ab sërif am naar yi moom xam na ne ñu bëri ay nit yàlla lan waaye bi mu ñëwee fii ànd ak sëñ Saliou nekk ci daara ji Xelkom gi fanaana feek sëriñ bi
bin si guddi daal bin xëyee suba muy leeral sëñ Saliou ni ko man day damaa géntoon Cheikh Mouhamadul Fadal ci sa daara ji sëñ Saliou turu mu dégg turu sëñ Fallou yi mënatu koo muñ naar bi di ko leeral ni ko man de damaa gént sëñ Fallou ñëw ci Xelkom gi tàllal loxoom ni yéen murid yi fii mooy tool yi sëñ Touba sëñ Saliou lépp lu mu yoroon xëpp ko naar bi ñu toog di waxtaana ba si yàgg sëñ Saliou laajaat ko moom turu sëñ Fallou la mënta muñ laajaat ko lan la sëñ Fallou waxoon sëñ naar bi delluwaat si loolu sëñ Saliou lu mu yoraatoon mu gën ko xëppaat kon doomi sëñ Touba yi benn lan rawatina sëñ Saliou ak sëñ Fallou kon bëgg na lool ñëw gi ñëw fii ñun moom suñ lépp sëñ Saliou la ñun ndaw ñi suñ lépp sëñ Saliou lañ commencé si moom lañ yem ndax sëñ Touba da ko yàgg a waajal ndax nee nan moo am tawfeex ci njaareem mu nekk tout tànk daan dajeeg sëñ Touba ci keesi njaareem yi waaye fu sëñ Touba ne tëll bu fa gisee sëñ Saliou day waaxu sëñ Touba day waaxu wuti sëñ Saliou tamit daw wuti ji ko kon bàyyi woon na ko xel lool amoon si moom ñeewantal. moom rek la mos a wax ci sama doomi bopp ji. waaw ma ne moom rek la mos a wax. waaw kay waaw loolu moom Cheikh Issa Diène la ko waxoon. dañoo toog fu mu masaan a toog sëñ bi moo daan am tawfeex si njaareem daan nekk ak sëñ Touba lu bëri nekk tout temps comme xale bee Cheikh Issa Diène sëñ bi woo ko ni ko xanaa xamoo ni Saliou mi sama doom la te waxoon na sëñ Touba waxoon na sa njëlbeen gi fii lu fi nekk jaayante moo ko may am ma doom am ma mag am ma rakk waaye sëñ Saliou rek moo am tawfeex ni Saliou mi sama doom la sëñ Fallou wax na ko ni ko waxal ma na yow bokk bàyyi sëñ Modou Moussa wax na ko sëñ Fallou tudd na ko ñetti doom sëñ Modou Moustapha may ko kër gee sa mbuur kon li ni xal di gis lépp Serigne Saliou la ndax sëñ Touba daa wax yàlla sama borom ni defal Saliou mu mel ni man kon sëñ Touba ak sëñ Saliou xarfin ba xarfin kenn lan duñ ñaar ndax sëñ Cheikh Béthio moo waxoon ni sëñ Saliou moo ne moon foo man di dem boo fa xasee tudd jëmmi sëñ Touba ji boo ma fa tudd ndax ñu ñaar kenn lan duñ ñaar wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi jégalu baax a baax.